aha moo tax jigéen dañu wax ni maanaam a ngi conclure jigéen góor mooy def demande waaye jigéen mooy def offre l'essentiel mooy bu mu gonfler facture am góor mooy def demande mais jigéen mooy def offre l'essentiel mooy bu mu gonfler facture am waaw xam nga lu tax sunu borom waxinam daf dul bokk ak sunu waxin ñun maanaam baatu almawaddatu wa rahma li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma gis nga diggante boobu ku ko jàng di nga dégg lu bare maanaam ñun ci sunu langage surtout en tant que sénégalais maa ngi koy nettali soxna si Mouré ba bëgg a dee dañoo gaaw ci yaa nobaate bu góor defee yenn yi ci wàllu soxnaam walla mu wax yenn yi ci wàllu soxnaam ñu ni ko yaa nobaate waaye noonu lañ koy waxee seen moroomu jigéen moo tax nobaate wóorul parce que cofeelu nit ci nit keneen waru koo xam cofeel dëgg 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 ki ko moom rekk a ko war a xam te mooy almawadda alxubb dafa late waaw alxubb dafa late moo tax yi ci aju yëpp it day late bu dee bala ngaa dem ci soxna si jàdd ci fleuriste bi wut fa aw say li nga koy indil ca mbedd ma la jóge ah daw jaar fii ci discothèque bi jënd fa as disque wala as cassette mu naan je t'aime moi non plus ngay def nii rek ah maa ngi koy gis bërki démb ci anniversaire u Jacques Brel bi ndeysaan ñu koy wane naan ne ma quitte pas nga gis ñoo xam ni ñu ngi naan nii ndeysaan rangoñ yi wadd yu kenn xamul ndeysaan ni fekk na cofeel du late nobel nag mooy late alxubb mooy nobel day late mais xam nga lan moo bon mooy ki nga bëggagul mu naw la nga bëgg ko mu jéppi la boobu jara bàyyi xel ki nga xam ni bi nga ko bëggagul daf laa naw waaye bi nga ko bëggee ci biir mbëggeel gi jéppi na la fi ndax itam mbëggeel bu fekkee ni koo gis wax ko waaye sarax ma ñaanal ma ci sama góor gi ñaanal ma ci loo am joxe lam boo am joxe jaaro boo am joxe fu ne nga joxe fa ba takkatoo dara ndax ñaanal ma ci sama góor gi te góor gi yow rek moomuloo ko ku ne nga dem seeti ko waaw seen góor gi waaye jàppale leen ma ci waaye daa di fecc fii dem jëndi Lagos dem lu ne jàppale leen ma ci góor gi dugg fu ne ku nekk nga woo ko bindal ma fii dama bañ sama loxo feeñ bi mu la xamagul nawoon na la bi nga ko bëggee jéppi na la parce que almawadda day juri stabilité gis nga nit boo ko soppee te muy dëgg yàlla dafay rof ci yow stabilité dara du la yëngal moo tax am na ñoo xam ne seen jëkkër nopp téeméeri junne jigéen du leen déranger parce que am na lu leen sécuriser lu tax dara du leen déranger raxma ba soog a ñëw nag protéger leen
moo tax boo bëggee nit te stable loo bëgg nit te amuloo sécurité lu ñëw nga tiit booba seetaatal cofeel ba am na lu jarax parce que alalu yàlla wa alqaytu alayka mahabbatan minni alalu yàlla waaw looluy tax rek xàmme yenn yu dafay baax te dama dégg sama mbokk bi Samuel Ahmed Sarr bii mu di ko faral di répéter jamono yi nii li gën a bon ci àdduna mooy am kuddu ba noppi di lakk fan yii yëpp loolu la may wax ni ma moom daal mënul comprendre ko am kuddu ba noppi di lakk bi tax na kon nag am kuddu bañ a lakk ñépp moom nañu ko waaye jigéen a ci raw waaw te mooy am yàlla ba noppi keneen di la chantage ti warul man nekk jëkkër sax warul la man chantage waxatuma la ak keneen ba tax na kon nag li yonent bi waxoon ne boo ragalee yàlla yàlla fexe ba lépp ragal la waaye boo ñemee yàlla nag yàlla fexe lépp ñeme la yow waaw donc kon wax bi yépp ma mën sama jëkkër ak sama fonction bi dox ak sama commerce bi marché ak ñu tabb ma ministre ak wala ñu def ma conseiller ñu def ma député def ma chargé de mission yépp nga am yàlla ko gën di farata waaw boo amee yàlla ku la jël nga deseeg yàlla bu demee ba bàyyi la it nga deseeg yàlla te doo am dara ba mu rëy doo ñàkk dara it ba mu rëy waaw daan na kon nag loolu mooy waxtaan bi am na du waxtaan bu am solo waxtaanu caxat-caxatee rek la waaye li ci jaarul yoon bu Malick jóge incha allahu mawiduna maakum gadan incha allah wa sa nuhaddit waqt al muqabala incha allah ba tax ne tabarkal la kon nag bu Malick jóge seet rek li mu ci war a mottali ngeen boole ak bële xam naa bii du ngeen ko man ci saa si léegi jariñoo ko beneen yoon lay doon l'essentiel li ma wax ci Maryam saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabihi wala wa kutubihi ku ne ak ñi ko wax yéen it ngeen bàyyi xel ni réekut kese deful dara ci nit fekk volonté new fa dafa am na ñu jëdul jaar sax nag xam naa ko am na ñoom du ñu sax déglu kaset